أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ñu ngi mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV di ñaan sant mbokk yi nga xamante ne démb bi ñu dugalee Kopar Express bi dugal nañ ci seen ay addiya ngir jàppale ko chaîne bi. lien bi tam danañ ko dugal ci suufu commentaire dinañ ko dugal tamit ci description bi pour ku ci bëgg a participer ngir jàppale chaîne bi rek nga def ko. di waxaale ne suñu xale bi nga xam ne mooy sëñ Fallou di ndongo daara nga xam ne moom ci wàllu audiovisuel la jàng moom moo ubbi woon chaîne bi moo ko doon taxaw boobu ba léegi saa bis da ngeen di dégg ma koy tudd lu bari bari way juróom bu jigéen dafee bàyyeekoo ci semaine bi passé demoon nañ Touba jaara ji ko ngeen ñaanal ko yërmande yàlla wàcc ci kawam loolu soxna su baax lool. sëñ Fallou tamit di xale boo xamante ne ku jub la ndax bañ ko dénkee chaîne bi ba léegi amuñ ci dara lu ñu naqari amal nañ ko ay njukkal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mu fay ko ci. kon bu ko defee ku mën a participer ci Kopar Express bi rek nga participer ci incha allah danañ dugal lien bi ci biir commentaire yi. bu ko defee tey dañuy ñëw ci benn zikkar boo xamante ni danañ leen ko partager ak yéen muy zikkar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon soxna Fatima ak Seydina Ali radiyallahu anhuma. soxna Fatima xam ngeen ne doom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba kër gi metti ci moom diis ci moom liggéeyu kër gi metti ci moom muy dëbbu beeg coono yi kër gi ak fitna yi ak problème yi te loolu xam ngeen ne mën naa dem ba indi jafe-jafe ci kër mu daal di dem ca kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam papaam doon ko sàkku ci moom mu jox ko ab jànq maanaam mbindaan mu koy liggéeyal ndax liggéey bi dafa diis ci moom lool ba daf koy xaw a stressé bi mu demee fekk fa yonent bi may soxna Aïcha la fa fekk soxna Aïcha tànt la ci moom mu wax ko soxna Aïcha bi mu ko waxee soxna Aïcha ne ko yonent bi dafa génn waaye bu ñëwee danaa ko àgge mu daal di dem ñibbiwaat ca këram ca kër borom këram di Seydina Ali radiyallahu anhu bi yonent bi ñëwee soxna Aïcha wax ko rek yonent bi ku ne xam ne dafa bëggoon soxna Fatima lool yonent bi dafa sol dàllam dem ba kër Aliyun fekk Fatima ak Aliyun toog mu toog ci seen diggante ñoom ñaar Seydina Ali sax mi ngi wax ci hadis bi ne yonent bi mu toogee ci seen diggante ñoom ñaar ni ko yaramu yonent bi doon laale ak sedd bi da doon àgg sax ba ci xolam ba ci biiram mu ne leen xanaa duma leen tegtal loo xam ne moo gën ci yéen ma jox leen jànq maa leen jox benn zikr boo xam ne moo gën ci yéen jànq bu leen di liggéeyal bu ngeen ko saxooyee bala ngeen di tëdd incha allahu lépp loo xamante ne seen liggéeyu kër la ngeen ko attan waaye lépp loo xam ne coono kër la da ngeen ko attan kon zikr bi lépp la yóbbaale zikr la boo xam ne 100 000 la mooy wàllu dépense da koy yombal day indil jàmm ci biir couple yi yaakaar naa ñi ñu topp ci TikTok bi gis na biñ ko dugalee ay soxna yu baree bari nee nañ ma biñ ko tàmbalee pratiquer même jafe-jafe yi ñu nekkoon ci seen biir néegu sëy suñu borom daf leen cee jox solution ñi nga xam ne dañ doon tàyyeel ci wàllu jaamu yàlla ak seen liggéeyu ko dafa diis am na ñoo xam ne boo demee ci commentaire dañuy wax ne bi ma ko tàmbaleeg léegi daa sama liggéeyu ko sax man rek dama koy defal sama bopp maanaam damay actif damay am force ak énergie boo xamante ni zikr bi moo la koy jox kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu joxe rek day tegtale ne loolu lu wér la kon yonent bi moo wax loolu soxna Fatima ak Seydina Ali ne ko ñëwoon nga ca kër ga di wut jànq waaye mën naa laa jox loo xam ne moo gën ci yéen ñaar jànq xam boobu nag da leen a def leen xiyaar mooy ixtar isnayn da ngeen tànn ñaari bu leen ci ne bu leen neexee ma jox leen jànq waaye mën naa leen a jox lu gën ab jànq mooy zikr bi mu ne ko bu ngeen dematee ba tëdd ci seen lal na ngeen tudd yàlla mooy na ngeen def subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 34 fois kon loolu zikr la boo xamante ne mooy yomb na dégg nga mooy subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 34 fois mooy loolu ñu ko pratiquer ñëpp gis nañ ci de boo ko dee zikr moom zikr bala ngaa tëdd Seydina Ali nee na booba nag laa ko tàmbalee def bàyyiwuma ko benn yoon musuma koo jëlal benn guddi ñu ne ko wala laylatu sifin nga xam ne bis la boo xam ne bis bu tar la woon ci lislaam Seydina Ali ne bis booba sax li muy tar teewul ba ma daataan tëdd ci lal def naa ko kon zikr bi boo demee ba yow mi yor soxna mën nga koy def yow mi amul soxna sax mën nga koy def parce que dafay indi cawarte ci yow dafay yombal say mbir dafay indi solution ci problème yi am ci biir ay couple ak ay ixtilaafaat ailiya yi am ci biir njaboot boo ko dee faral di def rek yàlla mën na la cee musal kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jàngale ala adulukuma ala xayri mimma saaltukuma xanaa duma leen jox lu gën li ngeen may laaj mooy jànq bi ngeen bëgg mu leen di liggéeyal ñu ne ko lan mu ne leen ida awaytukuma ila firasikuma
bu ngeen demetee ba tëdd ci seen lal na ngeen sàbbaal yàlla mooy subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 ñu bàyyi xel nag ci baatu alhamdulillah ñu bari alhamdu la ñuy wax alhamdu comme ku koy bindee nd alhamdu kenn du ko wax waaye alhamdu la ñuy wax du la ñuy wax ba ñu bari muy jàng faati sax dañ ci def erreur ne alhamdulillahi mais alhamdulillahi rabbil alamin kenn du ko mais alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax kon zikr la boo xamante ni zikr bu am solo la ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax di fàttali tamit mbokk yi que ni mboolem asraar yi ñuy partagé ci biir chaîne bi am na mbokk yu doon sàkku ne bu ñu ko mënoon dajale yenn ci secret asraar yi nga xamante ni lu jëm ci wàllum gàllankoor la ak luy dindi jafe-jafe doomu aadama ci wàllu yaram moo xam ci liggéey la moo xam ci bët moo xam ci làmmiñ te mu sax ci shariatul islam ci ay ahadis saabita mutawatira ñi ngi koy dajale incha allah balaa yàgg danañ ko génnee def ko benn téere ba mbokki jullit yépp man cee jariñu nga xam ne bu ñu dundee dana fi nekk bu ñu faatu dana fi nekk bu ñu ko defee téere ba noppi tam incha allah comme du ñëpp a jàng arab du ñëpp a jàng mën a lire wolof bu ñu ko defee ba noppi danañ jël téere bi par page dugal ko ci chaîne bi ñu daal di koy leeral ba mu leer ba kenn ku nekk bu ko bëggee jëfandikoo rek du aaje muy jëlub numéro di woo ab sëriñ wala muy sol daalal bi dem ci sëriñ waaye dana mën a toog fa mu toog jël dara ci àddiyaam neexal ko ndongo daara mu bindal ko wala mu dem ci garab sàngam wute ko nañ ko waxee defee ko nañ ko waxee incha allah mu gis ci ay résultats comme ni ko yéen mbokku taalibe yu bari nekk ci chaîne bi di ko gisee di ko defee te di ñu woo fu nekk ci àddina di wax def ay témoignages ak ay retour di wax ne garab sàngam def naa ko dama newoon ci jafe-jafe waaye gis naa ci ay résultats loolu rek mooy xasdu bi amaa leneen moom aajo doomu aadama ak wërsëgu doomu aadama yàlla rek ko yor te wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha kenn ku ne ci ñun ku mën di doon rek looy def ko te yàlla suñu borom tax sa wërsëg fa mu nekk ak ca ka mu nekk bu ko waree indi rek yàlla na ko womat ba mu agsi ci yow kon nahnu qasamna baynahum ma'isatum yàlla suñu borom nee ne kenn ku ne li nga war a am séddale naa ko ba noppi kenn ku nekk nag kon toogal nga xaar sa wërsëg waaye nag wa ajmilu fi talabi dañu rafetal wutin bi rek kon in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah xanaa di fàttali rek ne Kopar Express bi tamit ngeen ku ci mën a participer rek nga def ko ci bu ko defee incha allah liggéey bi dana gën a mën a yaatu di sant sëñ Abdoulaye Lam ci nga xamante ne ki tablette bi ñuy tourné tey addiyaam la xamuñu ko wax dëgg yàlla mosuñu koo gis te moo ko def participation loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ndax loolu gën naa yombal yëf yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu